Fass ca géew ma waaye bi yoon ki sajji lamb ji mooy le numéro 1 Fallou Ndiaye borom Ndiaye production mbokk yi moo woote bisu la 31 octobre 31 octobre nag mbokk yi bés la ci biir bés yi ndax dañoo boole xale yi nga xamante ni ñoo gën a xarañ ci seen génération combat bu mag bi Ada Fass ak Tapha Mbeur mbokk yi ñu tuddee ko ki nga xam mooy jeu technique l'ancien lutteur ki nga xam moo bàyyi lamb ñëw ne day jàppale lamb fan lay xewee ñu ne stadium Iba Mar Diop xam ngeen Mor Kankang bu fekkee mu neex bu bàkkoo mu neex bu bëree mu neex kuñ ko booleel booy yëmbal xale bi yëmbal bi moom it bu fekkee mu neex bu bëree mu neex waaye yamu ci jël na Hercule de boole kook armée bu ngéwél laa ilaha illallah mbokk yi ndaw combat bu rëy yow mi bëgg a seetaan combat bi bu la ko kenn nettali dawal gaaw seen affiche.com mbokk yi nga jënd fa li nga xamante ne moom mooy sa code yi kër mbëri ba ci biir géew bi dara du leen ci rëcc image yi dina leer te it lépp dana mucc ayib qualité bu am solo lañ leen di jox mbokk yi Fallou Ndiaye le numéro 1 moo dikk ak yéen ci bisu le 31 octobre di bëgg leen teg yéen di leen xamal ni lamb ji dina yëngu te bu yëngoo moom rek la bu dul moom dara du fi yëngu cey numéro 1 ñëw na de cey Fallou asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi amal mbégte contentement yéen ñu suivre sur Kewel Info ak ITV kon niñ ko defoon ci ki nga xamante ne moom mooy Tapha Mbeur maak Mamadou Diouf ba tey dañuy ànd ak yéen waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass dañ koy bàyyi mu nuyoo ñu dugg ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi Ada Fass maa ngi jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jawalaka almisbah karafal maa ngi lay fay Fatima. Mbër kon niñ ko defee rek combat bi li ci des bareetul ndax tëggoon nañ ko problème Covid ñëw seen préparation nan la demee. waaw métti woon na trop ndaxte laa mujj wàññi nañ ko presque 2 ans waaw 2 ans nga toog di alterner loolu yombul te neexul en plus waaw di sant yàlla ba ñu jàppale ñu dat bu jege waaw dat bi daanaka ñëw na. ñu gis ni dafa am foo jógee si Onde le Fou sa combat ak Ada Fass ak ki nga xamante ne moom mooy Tapha Mbeur yow yaa ko choisir wala lamb moo leen boole. non damaa jóge si Bébé Bismi daan ko waaw lamb boole ñu waaw loolu kese la du leneen. mais nekkul ni yow yaa choisir adversaire. non man du ma choisir adversaire ndaxte xale laa lamb laa am ku ñu ma jox damay bëre. Mamadou. waaw Ada Fass ginnaaw bu ñu la nuyoo comme ni ñu ko waxee ak sa adversaire rek ñu ngi fii ak yow fekk la ci terrain Mandié nga am ci loo jógee yaa ak sa adversaire mën nañu ne da ngeen a def 10-10 parce que da nga nekk ci 10 combats 8 victoires ak 2 défaites ni ma ko waxee comme bi ñu jëlee sa adversaire combat bi man mën naa ne Fatma ci sama plateau la taxawee loolu fu ma taxaw dama koy wax promoteur bi dëggalal na ma ko mbër yi mën nañu ma koo dëggalal parce que Ada Fass laa njëkk a invité sama plateau rajo après semaine ba ca topp ma invité ki nga xamante ne mooy Tapha Mbeur combat bi bari coow lool promoteur bi dégg ko dox combat bi mu mën a sotti mais Ada Fass nga jógee ci défaite teg ci ñaari victoire ci nga toogal parce que daan nga caatu ngéwél teg ci ki nga xamante ne mooy Bébé Bismi le 11 janvier 2020 nga war a ñëw bërewaat ak ki nga xamante ne mooy Tapha Mbeur coow li bari woon lool Fatma wax na ko léegi yaakaar naa duñu si ñëwaat sa diggante ak sa adversaire ngeen di ñaari xale am loo xamante ne bokk ngeen ko naka la Ada Fass amee kii ba mën a jël combat boobu yéen ñaar ngeen war a mën a laale. waaw daanaka moom champion la côté ma nekk champion sama côté mu bay waaram man ma bay sama waar nekk xale bu ndaw defar sama yoon ba mu leer nañu laa mu boole ñu laa ma ñu boole du dara laa ma ñu boole mu nekk xale ma bërëg sama morom yëpp daan leen. waaw moom tamit mu def ay jolorem waaw suñu borom boole ñu. léegi Ada Fass lan la mën a indil ki nga xamante mooy Tapha Mbeur parce que bi ñu ko jëlee am na loo xamante ne wax na ko wàllu bëre bi ak wàllu xeex bi xam nañu la macha allah ku mën a bëre nga sa adversaire moom itam ku xarañ la ngeen di ñaari xale war a daje jour ba lan ngay indil Tapha Mbeur parce que am na lu ñu la wax moom mooy dirise la fay am moo ko fay def yow naka nga koy mën a tontoo yow. loolu kay wax boobu man chaque jour maa ngi koy dégg mu ne luy am stade moo ko fay def lépp waaw la 30 ans yàggatul man sama combat yëpp luy am stade maa koy def barki Serigne Saliou man sama morom du ma diriger si dara waxuma nag làmb muy góor mooy góor barki Serigne Bamba waaw yàggatul la 31 incha allah ñëpp dañu xam moom la wala man la waaw moom Tapha Mbeur dañu xam ne moom la wala Ada Fass la barki Serigne Saliou.
Ada Fass ñu gis ni ngay bëre koo xamante ni dafa nekkoon benn écurie ñëwaat ci écurie boo xamante ni mooy écurie Rock Énergie te écurie Rock Énergie ku ko dégg ne Modou Lo ay bërekat nekk fa ay xeexkat ñu gis sa combat ak ki nga xamante ne moom mooy Onde le Fou mën nañoo wax sax du humiliation mais xeex na ak yow ñu bari dañ ne Ada Fass xeexam dafa des te kee mi ngi jàngi xeex mi ngi def lépp loolu nan nga ko gisee. waaw loolu mënul woon ñaax rek Onde suñu grand la jutuñ si làmb fuuf dañ koy félicité si loolu ndam boobu noonu ne suñu borom moo joxe ndam suroo suñu borom moo ko jox ndam après suñu borom man may na ma ndam waaw si côté xeex boobu noonu Tapha Mbeur incha allah la 31 du xeex du bëre barki Serigne Saliou Mbacké. waaw loolu neex naa wax ñëpp tim la say micro tim la say gaat tim la suroo yaay moom sa bopp. non gars yi mooy loolu bokkul mais na xam ne làmb ji làmb góor la nekkul ay wax ay bis ba lu may def moom nañoo dëggal boppam rek loolu da koy wax doomam wala ku mu yilif barki Serigne Saliou naka wax ku mu yilif waaw naka wax ku mu yilif waaw. beneen bi mooy fan yi déggoon nañaa ki nga xamante ne tey dafa bokk sa entourage yéen ngeen ne doo leen bëre combat bi yan raison la Ada Fass mën a joxe combat bi date bi moo jege wala ki ngay bëreel préparation bi dafa jege wala que ni yéen ak promoteur bi da ngeen a am benn problème parce que Baye Fall nee na moom doon mbër te lu Baye Fall wax Ada Fass moo ko wax ndax ñoom ñaar benn lañ. dëgg la man maa ngi ko doon dégg ndaxte man moom entraînement rek lañ ma sant loolu staff bi la quoi encadrement bi man loolu dégg-dégg rek laa si am man moom yëguma si dara quoi waaw. mais yow moom mosoo wax ni doo bëri. non man làmb laa am man du ma bëriwul lan laay def ama benn métier làmb laa yaakaar làmb laa am. mais ba nga déggee Baye Fall def benn sorte ne yow doo bëri yow loolu nañ ko gisee. non man après laa yëg man cooy fekk ma fi maa ngi entraîné sama ruku boobu maa ngi entraîné sama ruku waaw après laa ko yëg mais ñun xam nañ ne làmb yëpp xam nañ ne Ada Fass làmb la am te xale boo xam ne dafa gëm làmb bëgg lu ñuy def waaw bëgg ko trop sax. Ada Fass Iba Mar ngeen jëm yéen ñaar xam ngeen Iba Mar trop yàgg ngeen faa bëre parce que seen combat yi ëpp yëpp fa ngeen ko bëre Iba Mar yow kenn ku ne xam na sa fief la Fass nga dëkk Iba Mar Medina foofu la Medina la nekk comprendre nga bu baax a baax mais laaj nañu ko mu ne bu nekkoon biir këram sax dina la fa fekk def la li mu nga xamante ne moom la lay def. dëgg la maa ngi koy dégg muy wax boobu ñun amul problème ñun dinañ ko dalal si jàmm ak salaam mais stade ñun suñu kër la foofu la ñuy toggee añi fa lay raxasee bool yi pare dugg sañse ba jekk dóor suñu parfum toog seetaan seen mbër ñoo xam nañ seen mbër lu mu mën supporter yi dañuy parfum sañse ba jekk toog seen mbër daan jël bu rëy ñu dox ndànk incha allah waaw gu nga ko mu ñibbi incha allah. moom nee na moo la dàq bëre moo la dàq xeex coono yi muy def yow dajoo ko parce que ci guy la nekk te guy nag ku ko xam nag wax dëgg yàlla préparateur bu bien la kuy préparé Balla Gaye ay Modou Lo ay Diène Kaïré mais neen ci guy la nekk te nee na moom. gi gi. borom olympique. man maay borom Dakar gi la gi mais yàlla baax na ñun li ñu liggéey nekkul pour moom man sama yaram amul benn graisse barke Serigne Saliou. kon moom yaramam daa amoon graisse mu bëgg a dégraisser. 31 incha allah. kon yaramam daa amoon graisse mu bëgg a dégraisser. bàyyi ba mu simeeku ma simeeku incha allah bu simeekoo ma simeeku nañ xam ku liggéey ak ku liggéeyul incha allah. mais wax nañu ak moom ci wàllu poids bi effectivement même bi ñu ko jëlee gis nañu ne moom yokk na tuuti mais yow itam bi ñu la fekkee gis nañu ne Ada Fass ba doon bëree bébé bis mi am na masala leen lu ci yokku ndax poids boobu nga xamante ne yokk nga ko la nga mënoon ci bëree carrément ak rapidité bi jour boobu poids bi nga xamante ni xaw nga ko yokk tuuti te masala rapidité ndaxte moom maa ngi koy dégg muy wax ne dafa daj man dajuma man damaa dee barke Serigne Saliou Mbacké man damay entraîné bay jooy sama père Fallou di ma teg lu métti man lu ma daju xaaj bi daju ko bu ko dajoon du toog si média yi sax di wax. dafa entraîné ba soj. ndaxte instant yi man lii dama ko liggéey naanuma dara xale bu ndaw laa barke Serigne Saliou non rien.
daa am lu muy naan. non man waxuma day naan. xam nga ñun waxoog maamati waxoog man. waxuma day naan dama ne man Ada Fass naanu ma dara. waaw kay kon Tapha Mbeur kon nga naan moo naan sama lépp naturel la sama physique kii gi nii coach gi nii damay dawloo 45 minutes. moom 60 minutes. waaye na daw 100 minutes. barke Serigne Bamba. damay entraînement mais daw. mais Ada Fass yaa ngi wax ci sa entraîneur père Fallou nee nga da lay daj loolu metti te moom nee na entraîneur bi mu yor kenn gënu koo xarañ ci entraînement muy Pape Mbaye te effectivement nee na et puis écrit ba fa le roi des arènes di yeewoo mooy seen chef yéen waa Fass quoi tamit loolu naka nga ci mën a tontu tamit. ah loolu doon sant yàlla rek ñoom instant bi ñoo ngi yor loo xam ne moom la làmb jëpp di wër mais ñaan nañ yàlla tamit bu ñëw biir Fass loolu noonu ngeen di wax ni roi des arènes boobu. waaw loolu noonu da nga koy félicité ne xam na ne Modou champion la suñu grand la mais man sama morom si lambu ak ku mu munti doon bu ma tasanteeg yow xaw ma ndax di nga doon roi mais dinaa la daan. da ngay xaw a kii xam man tey damay bàyyi ruube quoi nee da ngay xaw a bandi lu mais doo bandi dëgg parce que tamit Ada Fass dañoo gis ni yéen ñaar te xuma da ngeen ni ci gars yi xam nu mu demee noonu parce que yéen. amoon na benn kii bu amoon fii benn signature de contrat Iba Mar Tapha Mbeur ñëwul 2S am yow ñëwoo lan moo waral loolu yéen mystiquement dafa mel ni yéen da ngeen di kii wax da ngeen di dawante quoi mosoo leen teg benn jàkkaarloo yéen ñaar lu waral loolu. non du loolu làmb jéego laaj rek làmb yi dafa nekk làmb capital nekk làmb gox su ñun si moom xam na ko bu baax moo tax muy woo waa parcelle làmb ji ñun. làmb ji fukk penc ak ñaar yëpp jug pour jàppale ñu ndakaaru ron kilifa diine yëpp ñaanal nañ ñu kon boog tiruñu dara barke Serigne Bamba. mais date bi jegewul si yow. pare nañ démb man bu ma bëree le 31 bu ma joxaat le 1er novembre làmb sax damay bëriwaat ndaxte man làmb laa am waaw te samay suba ter tamit loolu laa mën a bëggeelee daal waaw di bëree waaw. jël Diène Kaïré mu ne côté vivacité bi yéen ñaar il faut que ngeen liggéey ko Ada Fass est-ce que poids bi mu yor moom lay bëre ak nga xam te ne moom mooy Tapha Mbeur. waaw man ndaxte man poids man jaaxaluma ndaxte man damaa mbapat man ku ma xam si Ada Fass si mbapat nga ko xamee si lutte simple waaw man damay bëri lutte simple man loo gaaw boo ñëwee dama lay gis te boo xefee doo xiif barke Serigne Bamba doo xefee nii balaa ngay xiif fi nga gis sa bopp feneen barke Serigne Bamba. ci mbër mi de. non cencu ma mbër mi sax cencu ma mbër mi gars yi Ada Fass mbay Mbappé xam nga Mbappé kenn du ko téye day daw rek xam nga Mbappé waaw Mbappé ngi nii toog noonu la demee Mbappé ngi nii barke Serigne Bamba waaw wax bi bëreetul lu des yàggatul. combat bi sax du ci wax parce que nee na après combat bi lay expliquer lu bëree bëri lay wax ndax moom dafa mel ni kon daal victoire en poche la am. yàlla bu baax na moom dafa wóolu lu mu yor wala lu mu entraîné mais ñun wóoluñu ko ñun dañ ko romb barke Serigne Fallou duñ toogee fii di wax sax dañuy mer dañuy jug daw dem si ñoon. tey ku la invité woon Rock Énergie nga bëre fa combat. waaw man parcelle la ma fa dugg daan far bu jar far moo ngi tegle 4 victoire ma bëre sama premier combat sama deuxième combat lañ ma ko jox combat matul 1 minute. déggoo mu de te dama fa teg sama siège daan bébé bismi ñoo bokk terrain bu ñuy entraîner te dama fay du ma fa dugg dama fay tegaat sama siège gën a guma fa de dama fay teg sama siège waaw ay xale lañ xale yu ndaw waaw gëm lu ñu def mun ko caaxaane ñu ko benn yoon. waaw Ada Fass ñu gis la sa jiital pied gauche ba yàgg nga sensé ko teg pied droite ndax pied bu jiitaloon dafa sensé wut wala déet et adversaire pied bi nga xamante ne moom lay teg est-ce que arrangé na la Ada Fass loolu ci mën a wax. sama combat ak caatu ngewel boobu dafa fekk ne boobu dafa guma sax musculation boobu contact laa xam entraînement géej boobu Père Fallou yoraguma Père Fallou nag dafa ma yor saa si man lu bëri maa ngi ko doon wax avant sama combat bébé bis mi ne Père Fallou dafa ma yor ma sentir sama bopp. xam naa ne am naa doole te man amul tànk booy teg si làmb te duma la jaw jëli sama combat ak Thiatou Nguéweul matul 2 minutes man sama combat du ma 2 minutes
xalaatuma ko. mais Tapha Mbeur moom doon na 2 minutes moom Tapha Mbeur yéen ñaar nga jàkkaarloo moom naan combat bi 2 minutes Ada Fass nag. na dëggal boppam la 31 yàggatul. bu dëggalee boppam. bu dëggalee boppam. une seconde. nga ne ma minute. seconde lay mat. fu mu nekk nga fekk ko fa. waay yow sa waay dëggalee boppam une seconde lay mat. mais moom bu fekkee mooy diriger yow nga ni seconde nga koy may loolu tamit ak Mamadou nan la mën a nekkee tamit. non. moom bu diriger. man mbër bàyyi na man mbër du ma diriger si làmb mbër dootuma diriger si làmb. xam nga kon Bébé Bis bi dañoo per Fall moo ñu soog a jël du ñu entraîné loo ba ñu ngeer entraîné ñu cardio bu baax. combat bi dafa ñëw mu gën a dolli liggéey bi lañ gën a dolli renforcer ko xam na ne loolu noonu lu tijjeekoon noonu la ñuy renforcer mu nekk doole. moo tax tey jii macha allah ñun dañoo gëm lu ñuy def boobu ba léegi média bi ñoo ngi may wër maa ngi laqatu maa ngi samay entraînement barke Serigne Saliou ndaxte combat bi dañoo jaral daal daf ma jaral sama waa gox jaral képp kuy boy town jaral ñu nekk si waaw ñu caabi féetee ginnaaw barke Serigne Bamba. kon ñi daan Ada Fass Tapha Mbeur moo ko gën a bëgg làmb ji dañoo xamul. ma làmb yi dama ko dépassé bëgg barke Serigne Saliou Mbacké dama ko dépassé bëgg làmb ji man dama si teg sama lépp barke Serigne Bamba non adversaire bi doon na noonu mais instant bi ne ñun dañoo teg suñu bët foo xam ne ni ñaatuñu gàllankoor si làmb waaw ñaatuñu ay gàllankoor waaw ñaatuñu gàllankoor. waaw mais Ada Fass Tapha Mbeur nee na xamoo lu muy indi suur ba wër lu muy indi xeex muy bëree muy wàllu li muy jiital nee na wër nga ko ba som xamoo lan la lay indil moo tax ngay jéem a dox ci di yuus maayinam comprendre nga bu baax a baax di yuus maayinam naan ay day yooru di ñëw xam nga bu ñëwee dinaa ko daan jël bu rëy est-ce que du da nga bëgg xam li muy indi mu réer la mbir loolu moo tax nga tëral stratégie boobu wala ci li mu wax moom. dëgg la Mawari man daanaka dafa nekk man dof laa dof xam nga dof waaw man dof laa. dof dina wér wala du wér. du wér mukk moo tax xaw ma lijjantiwuma lu mu indi man lu ma indi laa xam te balaa muy comprendre àdduna prib gën suñu ginnaaw moo xam ne dof la ko si ko dof mukk xalaatu ko. kon est-ce que doo jël ay calmant. mukk combat bi passé ma soog a jël calmant. daan Tapha Mbeur lan la lay apporter. amin dañ koy daan lan la lay apporter. kooku noonu non yàlla baax na bàyyi ba pare laa mujj. ñaan moo ko yàlla sànq rek na amin mais tey bu nekkee ci benn camp adversaire bi tamit Ada Fass làmb fu mu jëm. non bàyyi ba laa mujj passé instant yii laa mujj la ñu am waaw laa mujj la ñu am bàyyi ba laa mujj passé incha allah. sa adversaire tamit ba tey moom mu ne yow xam na la mais on dirait que ni yow da ngay tâtonner ci moom ndax sax ñi ngi doon wax que ni yow da nga ne da nga koy dóor mu daanu wala parce que nee na yow lépp loo indi rek moom dafa indi lu ko raw parce que nee na nekkul yéen ñaar sax mais dafa am loo xam dafa la bëgg a corriger quoi. waaw man laamu kenn du ma corriger laamu kenn du ma corriger laamu kenn du ma corriger champion la moom mais man tamit champion laa xam naa sama bopp soxna si man du man ak Tapha Mbeur du man ak moom coow làmb ñu boole nii rek waaw mais du man ak moom. mais Tapha Mbeur est-ce que tamit combat yi mu bëre est-ce que Ada Fass bëre na parce que tamit moom wax na ba wax boobu parce que ñi mu bëreel ñoo la gën a xotteeku fuuf après ngeen duyee ak moom. bëri na fi ay ñoo xam ne ni ñoo ma mag si làmb ñoo ma jut si làmb mais dafa fekk ne man xale laa dama nekk si yoon. waaw kon lan moo tax nga ne du yéen ñaar ci côté palmarès la wala ci côté fit wala ci côté làmb. su ko dee jël ndax da man sama premier combat ba sama combat yëpp top laa ko dugal man du ma daan jëlu cuune fu ma jàpp ñoo xam ne waa ji bërikat la man sama combat yëpp dama bëri te jàpp ma man du ma jàpp ngeen te dama lay daan waaw. su ma déggoo dafa mel ni da nga ne da nga koo dàq bëre. fuuf nekkul moom kese laa daa ko bëri sax moo ngi wax ay nit di wéeru man déggoo ma xanaa ku doon moom bu ma ko jàppee dama lay daan. yan nit la wax di wéeru. mu ngi wéeru daw di wéeru ut làkku waay. waaw di daw di làkku quoi. na gëm boppam xam na ne xale la xale loo gëm mu fekk si la parce que Serigne Bombo ñu dañoo gëm suñ bopp moo tax ñu nekk Fass Benno te Fass lañ juddoo yoroo fii écurie Fass yaakaar ñu duñu woo chaque jour duñu nemmeeku mais Fass Benno lañu am moom la ñuy doyloo parce que Serigne Bombo. waaw wàllu animation bi Ada Fass lan la ci indi parce que yéen ñaar ku leen gis xam ne ay mbëri ambiance ngeen bien war que ne arène Sénégal bi ñu laajee alaaji Ngagne Diagne dane combat bi sama combat la
te Alaaji Ngagne Diagne ku ko xam ko ci làmb xam ko ci xam làmb macha allah kenn dootul ko werante bu demee ba ne combat bi sama combat rek combat bi xëy na am na dayo boo xamante ni yéen ñaari mbër yi koy bëre sax xamoo leen ko suur ba lan nga indi parce que laaj nañu ko sa adversaire wàllu ambiance bi parce que moom day ambiance yow da ngay ambiance boo jógee nee naa ko kii Fass yi yëpp équipe nawetaan yi yëpp indi seen yooyu ñuy tëgg xam nga nekk ci kaw turbine bi asiko yi di yëngal comprendre nga moom itam Grand Médine ba Parcelles lépp dañu koy topp lan ngeen préparé lan ngeen répété jour ba ngeen indi yow sax jour ba ngeen indi ko parce que moom laaj nañu ko wax na ko ci yow lan nga préparé ci wàllu répété wàllu animation bi ak ay ñoom seen pour béggal waa làmb ak ñi nga xamante ni ñooy supporters yi. dëgg la suñu maam Ngagne Diagne suñu maam ngay seetaan mu wax suñu lu rafet mu wax suñu démb ndaxte ñun Mbaye Gueye suñu maam la duñu ndurale ak moom rek dañuy kontaan si làmbu di ko ñaan yàlla na suuf ef si kawam dine ñun fii la làmbu sosoo fii la làmbu fekkee baax Fass dañoo yor loo xam ne kenn yoru ko Sénégal ron te incha allah dina leer dina leer yàggatul wàllu animation bi incha allah si kàttan suñu borom Ndakaaru ñoo ñuy xaar du Fass kese Colobane Gueule Tapée Grand Dakar Médina HLM Jëppal Liberté Ngor Wakam Pikine Rebeuss ñun mafia bi ñoo ñuy xaar Guédiawaye mafia yoole bi barki Serigne Bamba ñun ba biir Parcelles 26 ñoo ko moom barki Serigne Bamba man ba Parcelles maay borom Cambérène maay borom man Tapha Mbeur mu bëggoon tey mu fanaan sama kër day fanaan sama kër dañ koy kidnappé indi ko sama kër. bu fanaan si léegi day ñëw. xam nga gars yi dañuy wax ay terroriste man yoruma ay terroriste man ay vitesse laa yor ñoo xam ne lu ma soxla rek dañ ma koy indil. dama koy kidnappé léegi dugg ko biir Fass toogloo ko si 16. yàlla def jàmm yàlla def jàmm. sànq da nga wax Fass mais sa relation ak mbëru Fass yi ndax gis nañ ni beneen écurie mi ngi fi Fass Ndakaaru dafa am muy ñoom Gris Bordeaux et tout te say mag lañ Gris Bordeaux dañuy gis tout le temps da ciy wax ak ay ñoom Diène Kaïré et tout mais sa relation ak ñoom nan la demee. waaw du nuyu suñu père kat yi waaw père kat yi ñoo ngi koy nuyu coach su écurie Fass Ndakaaru ak suñu papa Moustapha Gueye waaw suñu grand société tamit ñoo ngi koy nuyu. ne ñun Ndakaaru lañ dëkk ñun fii lañ dëkk ñun ñëpp benn lañ Fass Ndakaaru Fass Benno Fass moo jur Fass Benno waaw Fass mooy écurie Fass Benno waaw dine Gris moo ñuy conseillé suñu grand la ñu ngi koy ñaanal yàlla jàmm ñaan suñu grand yi nekk si làmb yëpp waa Fass yëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax a baax a baax waaw. nga gisee maire bi muy déposé nekk candidature ndax gis nañ ne mbër dañu am fu ñu ko classé woon tey moom mu ñëw dëggal boppam ndax Gris Bordeaux lépp lu ñu mënti wax osé na te nekk na nit koo xam te nit ku jàmbaar la tey mu ñëw bëgg a jël maire bi en tant que mbër la ñuy wax nan nga gisee loolu noonu acte boobu Gris def. non loolu dañ koy dooleel ndaxte Gris ñun làmb sport la quoi bu jeexee tamit am nañ leneen lu ñu war a def Gris tey jii bu buggee nekk maire bu ko jeunes yi bu arrangé jeunes yi bokk jeunes yi dañ koy fal ndaxte instant yi jeunes yi ñoom dañoo soxla ku leen di jàppale ñoom jàppale rek lañ soxla tey jii Gris bu amee si ñoom gars yi bu ñu amee si Gris confiance dañ koy fal maintenant mu nekk maire te loolu ñun man mi incha allah dama ko siy jàppale pare naa pour jàppale ko mu nekk maire maintenant Gris Bordeaux incha allah. waaw Fatma yaakaar naa ne desul lu bari xanaa kay li ñuy wax Ada Fass lan lay wax promoteur bi nga xamante ni moo ko teg combat bi yàgg na trop macha allah metti na ci yéen metti na ci moom ak sa supporters yi nga xamante ni suur ba ñu ñëw làmb ja naka nga leen di sensibiliser pour violence bañ a am ay xeexoo ay xëccoo xam ne yéen ñaar yaani xale ngeen te yéen yéen ay mayante xaalis sans Ada Fass Tapha Mbeur du am xaalis sans Tapha Mbeur Ada Fass du am xaalis xamal ñi ne ci seen ginnaaw rek nga xamante ni lépp làmb la sport la lépp mën naa am ngay yóbbaale défaite match si nul ak victoire lépp mën na ci am parce que sport la lépp mën naa am nga sensibiliser di nga xamante ni ñooy sa ay supporters nekk ci sa ginnaaw ak promoteur bi métti na ci yéen métti na ci moom bien vrai que ne li fi jaaroon lu ci yéen du si moom
naka ngay wax promoteur bi ak sa ay supporters suur ba. incha allah di ne lépp Sénégal rek ñun ay ndaw lañ moom ndaw la may ndaw nekk ñu ay ennemi mais instant yii moom ay ennemi lañ balaa mu passé di ko ñaanal jàmm di ñaanal sama bopp jàmm di ne supporters yi non à la violence na gaa yëpp seng sa ba rafet jàmm fort waaw nan la demee seng sa ba toog dóor seen parfum yor asiko di yëngal Ada Fass waaw lu mu war a def suuf yëpp incha allah rabbi dina ko def waaw tey di ne non à la violence bi siffle ñu j'attaque ko je cogne et je gagne j'attaque je cogne et je gagne déggoo ma de j'attaque je cogne et je gagne mooy du jaar gauche du jaar droite te da nga koy fekk si duma ko daan ko yàlla yàlla def jàmm yaay boobu waaw di ko ñaanal jàmm ne Fallou ñun suñu papa la Fallou suñu kon lu may wax rek na yàlla na jàmm sax quoi te fii dara xaju fii dañuy business moom day jàppale kotam ñu ñuy jàppale suñu amul problème Fallou suñu papa la yaa booy di ko ñaanal jàmm lu mu bugg si bisam bi suñu borom defal ko incha allah rabbi. lan ngay wax say supporters ak ban kàddu gu mujj ngay joxe Ada Fass comme que presse bi ñu ngi lay woo Ada Fass dafa naqaree jël mais loolu lan ngay wax presse bi jour bi moom moo ko combat bi moo ko laaj wala Ada Fass daam ci yu mu nekk parce que ñu bari ñu ngi ñuy réclamer ne dañ la bëgg a jël mais affaire bi du demee noonu. waaw di sant ñëpp di wax jërëjëf borom Touba dama ne di sant ñëpp di ne jërëjëf borom Touba loolu yombul ñëpp soxla ñu ñun tënkuñu dañoo tënkoon ñu nekk chez entraînement du dara ñu ngi jégal bu baax a baax incha allah mari dañuy def open presse mari nañ ñëpp teew chantier incha allah waaw ay 16 heures rek incha allah waaw di ñaan ñëpp jàmm di wax na gaa yëpp ñëw incha allah di woo ñëpp bu ma limee rek damay juum ñu si war a jàpp tamit dañ ñëw jàpp si Tafa Meng gisaguma la ñëwal jàpp si du ma lim waa diaspora bi ay billets yu bëri jóge nañ foofu ñëw si man ay bolok billet barke Serigne Bamba di leen sant bu baax ku ko def kooku bëgguñu tudd turam mais maa ngi koy sant bu baax a baax a baax waaw di woo ñëpp waaw di leen sant yéen tamit di leen gërëm bu baax waaw. ay mbokki Sénégal dañ ne bu lamb sàjjee mbër ma wax sa géew ma waaye bi yoon ki sàjji lamb ji mooy le numéro 1 Fallou Ndiaye borom Ndiaye production mbokk yi kii moo woote bisu la 31 octobre 31 octobre nag mbokk yi bés la ci biir bés yi ndax dañoo boole xale yi nga xamante ni ñoo gën a xarañ ci seen génération combat bu mag bi Ada Fass ak Tapha Mbeur mbokk yi ñu tuddee ko ki nga xam mooy jeu technique l'ancien lutteur ki nga xam moo bàyyi lamb ñëw ne day jàppale lamb fan lay xewee ñu ne stadium Iba Mar Diop xam ngeen Mor Kankang bu feccee mu neex bu bàkkoo mu neex bu bëree mu neex kuñ ko booleel boo yëmbal xale bi yëmbal bi moom it bu feccee mu neex bu bëree mu neex waaye yamu ci jël na Hercule de boole kook armée bu ngéwél laa ilaha illallah mbokk yi ndaw combat bu rëy yow mi bëgg a seetaan combat bi bu la ko kenn nettali dawal gaaw seen affiche.com mbokk yi nga jënd fa li nga xamante ne moom mooy sa code yi kër mbër ba ci biir géew bi dara du leen ci rëcc image yi dina leer te it lépp dana mucc ayib qualité bu am solo lañ leen di jox mbokk yi Fallou Ndiaye le numéro 1 moo dikk ak yéen ci bisu le 31 octobre di bëgg leen teg yéen di leen xamal ni lamb ji dina yëngu te bu yëngoo moom rek la bu dul moom dara du fi yëngu cey numéro 1 ñëw na de cey Fallou